naa dootuñu nangu kenn noot ñu réew mi bañ naa déet réew mi bañ naa déedéet dootuñu fe nangu bu mu jaam réew mi bañ naa dootuñu nangu kenn noot ñu réew mi bañ naa déet réew mi bañ naa déedéet dootuñu fe nangu bu mu jaam. mbokk yi asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm fas yéene waxtaan ak yéen ci kàddu yu dul gudd ci li nga xam ne mooy li fi xew démb ndax ñun ñëpp a ko dundandoo di déplorer li nga xam ne moo fi xew démb te mu jur naqar gu bëree bëri ci Sénégalais yi gëm naa ni téeméeri Sénégalais boo jël juróom-ñett fukk yi wala juróom-ñeent fukk yi démb am nañu leen naqari ba fu yàlla xam ñu bëri manifester nañ ko ci niñ ko mën a manifester ñu leen ciy gërëm di leen ci sant di leen massaw ndax kenn xalaatul loon ni Sénégal dina dellu si ba fii mu nekk nii di leen ci massaw waaye di leen waxit ni loolu yëngaluñu lu toll ni tarfata ayn tey la ñu gën a dogu ci xeex gi nga xam ne moom la ñuy xeex tey la ñu gën a dogu ci yegg fi ñu war a yegg ngir jëriñu Sénégal yëngaluñu lu toll ni tarfataayin waaye jaaxaluñu tiitruñu ndax ku ànd ak dëgg doo jaaxle doo tiit ku ànd ak dëgg boo deltoo gannaaw war nga xoolaat sa bopp waaye surtout ku ànd ak askan wi ak li nga jàkkaarloog nu mu munta toll ak lu ñu la mën a won ci màndarga yi doole warul fees sa bët te ñu ngi sant yàlla bi ñu àndeek yéen waa askan wi ba tax ñu ne leen li fi xew démb dafa mottali rek li ma waxoon barki démb ci sama kàddu mooy ay sàmbamboo yu daje daa di mbubboo justice ak àtte pour wëyal dogalu Macky Sall wala ndigalu Macky Sall muy lenn Ousmane Sonko mi nga xam ne jaaxal na ma bu fi jaaxal yem tiital na ma bu fi tiit yem te xam naa ni bu ñu jàmmarloo ci élection ku nekk yor sa xob war a sànni mënuma am fu ma jaar ba duma donte moom sax amul droit ci élection ba waaye bu dee moom moo xalaat loolu mu gën koo bir ni ku mu teg ci ay ndongoom bu ñu demee élection amul benn chance suñu kanam mu ne kon foofu kooku faw rek ma pexeel ko lii ngeen di gis yépp te yéen a ko gën a xam lii rek moo ko waral wax naa leen nag ni problème bi gën a rëy ci Sénégal mooy problème mu justice su ñu nee justice nag maasaale wuñu ñëpp waaye ay magistrat la yoo xam ne matuñu 10 waaye saa su nekk rek am ñu ci yokk liste bi ngeen yoroon yokk leen ci bis ni ki démb ñett ñi nga xam ne ñoo àtte démb boo gisee nag mbir mi di dem nii boo gisee mu mel nii dafa am lu ci Macky Sall di jublu li xew démb ñaar la ci Macky Sall doon jublu ba ca njëkk mooy dalal xelu magistrat yooyu ne mën ngeen def lu ma leen sant te dara du leen ci fekk ndax yor naa réew mi yor naa alkaati yu doy yor naa ay policiers yu doy kenn du leen laal ma gëm lu ma wax ñooñu ni Macky Sall ma ngi leen di nax ndax ñun li ñuy xeex du ci benn fan du ci benn weer waaye li ma wax keroog dinaa ko waxaat képp koo xam ne jóg nga ci lu dul dëgg jublu ci rek lor ñu ilaa yow mi diin fu ñu la mën a delloo li ñu def dinañ la ko delloo bu soobee yàlla mooy tey moo xam tey la wala suba wala gannaaw ëllëg rax ci dolli dalal xel magistrat yi wala yenn magistrat bokk dem ba mbir mi ñu def ko seen mbiru bopp xam nga koy àtte da nga war a àtte ak mbir mi nu même suñ la critiqué nga war a àtte nit da nga war a jël auteur àtte ko wax rek li nga xam ne moom la yoon wax waaye comme dama faral di leen critiquer te ñeme ko ndax ay nit dong lañu du ñu malaaka du ñuy yonent ay nit kese lañu barki démboog démb ñu nekkoon fii ci université ak école yi di dox dugg ENAM génn ñu jox leen robe ñu sol ñenn ci ñoom foog nit egg nañu maqaama boo xam ne kenn waratu leen wax suñu juumee ne da ngeen juum bu ñu dëngee ñu ne leen da ngeen dëng te yàlla xam ne ni ñii may wax ni dañoo dëng loolu ñu leen di critiquer nag métti na ci ñoom ba ñu jàpp ni dañoo war a fayonteeg Ousmane Sonko
jàpp ni loolu day tax ba keneen ci sénégalais dootul ñeme critiquer justice ak magistrat may leen bu ngeen xamoon ki ngeen ko séqal di ngeen xam ni man loolu du dara ci man. ñaareel bi ci Macky Sall jublu nag mooy càmbar ñun suñu ndëgër laay ci xeex suñu ndëgër laay ci jàkkaarloog moom. ma dellu wax leen ni li ma waxoon 2021 laay waxaat tey ndax lépp lu fi xewoon 2021 xewaat na fi wala sax lu ko gën a garaaw situation bi ñu toll la xewoon 2021 muy jóg bëgg a pexeel benn nit ci ay complot ki tappale ba yow askan wi nga jóg ne du fi amee tey ñu ngi ci situation bu ni mel amul dara lu ci soppiku waaye am na sax lu ci yokku ndax su dee 2021 benn tappale nga doon toppee Ousmane Sonko tey yaa ngi koy toppee lu mat ñett wala ñeenti tappale su doon 2021 coowal mandat amuloon tey coowal mandat am na kon tey réew mi toll na foo xam ne ku mu tiitalul ci Sénégal dara dootul tiital mu jàpp nag ni ci tolluwaay boobu ñu toll fokk rek mu daal di càmbar ñun suñu dëgër laay ci xeex bi moo tax ma ne leen li ma waxoon 2021 dama koy wax lu ëpp loolu dama ne woon woo naa ñëpp pour résistance pour bañ ndax bañ mooy li nga xam ne mooy mandarga bi gën a suufe ci mandarga nit boo xam ne am na dignité nit koo xam ne bañ na lu dul dëgg nit koo xam ne munul d'accord ak lépp loo xam ne mbirum tappale la bu nit demee ba sañatul bañ dara desu fi loolu mooy résistance ni ma ko waxoon ci bam laa koy waxaat tey jii ci bu gën a tàng sax mooy woo Sénégalais yëpp ñu jóg taxaw jàmmarloo ak jàkkaarloo ak Macky Sall bu mu yaakaar ne nag xeexu benn fan la wala ñaar wala juróom parce que jamono ju nekk ak nooy xeexee xeexu mars 2021 ak xeexu diggante mai ba décembre 2023 bokkuñu ñaari xeex yu wute la waaye olof dafa ne sàcc sabar sàcc ndënd yomb na waaye foo koy tëggee mooy jafe nee nañu Ousmane Sonko du bokk ci élection bi aywa nañu dem waaye fan lañ koy yàkkee dinañ gis fu mu jëm ci Sénégal bi moo tax nag ma woo ñëpp militant militante sympathisant sympathisante waaye képp kuy sénégalais te am looy bañ ndax ñun dañoo juddu ci dignité Sénégal dañoo juddu ci dignité dañoo juddu ci liberté fekk fi démocratie boo xam ne suñuy maama ko fi bàyyi woon loolu yépp tey ñu bëgg ñu koo xañ def ñu jaam ci biir réew mi képp koo xam ne xam nga ne lii di ràmp fi muy jëm mooy nooteel goo xam ne suñuy sëtaat sax nañ leen noot ma lay woo ci nga jóg taxaw ñu jàkkaarloog Macky Sall lu mbir mi laaj rek nañ ko def yàgg naa wax ni Macky Sall amul dayo amul doole gu mu mën a jàmmaarloo ak sénégalais bu dee askan wi yëpp jógandoo na ci benn fan mbir mi réglé ma dellu di ko feddali Macky Sall ak ñépp ñu mu àndal ci tappale yi mu nekk foog ni mun na noog sénégalais yi may woo sénégalais yi ñu jóg taxaw jàkkaarloog ñoom man de pare naa ci loolu bu yàgg teyit du ma buuse mètre ci li may wax ndaxe mbaay yi am yépp naan yaa ngi woote ay waxtaan ak yu demee noonu noo mu nee woo ay nit waxtaan ci jamono jooju yaa ngi yor sa paaka ni dama leen ni rendi loolu rek doy na ci màndarga ni kii li muy wax sincèreul ci moom kon ku yaakaar ni foofu la mbir yi di jaare nax nga sa bopp moo tax ma ne je réitère mon appel à la résistance te mën nañ ko xam nañ ko am nañ nuñ ko defee mu des nag ma bëgg a waxtaan ak militants yi ak militantes yi yow militant bi yow militante bi yow laay waxtaanal li may waxtaan yedd la taxul ma wax ko xas la taxul ma wax ko ŋàññ la taxul ma wax ko ndax man awma lu dul yow militant bi li ma doon yaa ma ko def su ma nekkee fii ba heure bi mën a jàkkaarloog yow di wax mën a jàkkaarloog Macky Sall di résister yow militant bi yaa ma ko def kon ku ma naw laa ku ma naw nga ku ma bëgg la nga ku ma sopp nga kon li may waxtaan
luy defar la waaye bu ko jàppee ni dama lay ŋàññ wala dama lay wàññi. yow militant bi yow yaa wax ni yow projet bi moo la ñor ñun ñoo njëkk a taxaw ne ñun projet la ñu andiwuñu jëmm andiwuñu mbokkoo andiwuñu diine waaye projet la ñu andi boo xam ne dafa war a defar Sénégal te bu Sénégal defaroo ñépp bokk defaru amul kii fii la far amul kële fële la far. yow mi ne projet bi daf la ñor na nga xam ni mën ngaa gàllankoor projet bi ci dox ci saw doxalin. yow mi ne projet bi daf la ñor saa su ne bu situation amee njëkkal laaj lii lan la mën a yàqal projet bi lan la mën a defaral projet bi balaa nga ciy wax walla nga ciy jëf. ndax jamono ñi ñu toll bu ñu mënul xam lan mooy ay priorité rek dinañu juum te li ma jàngat ci militant Pastef mooy dañoo tàmm di demee émotion, dañoo yomb fiir, dañoo yomb nax. moo tax ñi ñu jàkkaarloog dañ koo xam ba bu dara xewee ñu fas yéene def loo xam ne dafa laaj ñu jàkkaarloog ñoom dañuy fexe ba ubbi yeneen affaire yoo xam ne bokkul ak loolu. bu ko defee militant yu bëree bëri bàyyi farata gi nekk ci yooyu di ci daw. démb li xew Sénégal ci journée bi yëpp fajar ba guddi benn mbir rek moom lañu mun a jàpp ni mën naa gàllankoor projet bi mooy li xew palais de justice. démb benn mbir rek lañu mën a jàpp ndax démb la Macky Sall teg pour la première fois benn acte boo xam ne gàllankoor projet bi ak dakkal ko moo ko tax a jóg. mooy la ñu def démb seen caaxaan yooyu ñu def tribunal. leneen lu dul loolu amul benn solo ci projet bi, yàqalul dara projet bi, boo seetee sax day defaral projet bi. leneen lu dul loolu ñoom dañ koo xam ba tey Macky Sall su buggee lakk këru Pastef xam ngeen lu muy def day ñëw ci bopp koñ ba jël ay matt dajale sotti ci pétrole kos almet matt yi di tàkk waa Pastef yëpp génn ne ah matt a ngi tàkk fël nañ dem fay ko mu dox suñu gannaaw ñëw taal suñu kër. bu ñu wëlu ci koo gis ni kër gaa ngi tàkk wala ñu dellu sax dem toppatoo kër ga ñu continuer topp ci matt ya. loolu lañ ñu def démb. li xew démb yépp lu ñu préparé la. ab théâtre la boo xam ne dañoo distribuer les rôles ku nekk ñu ne la lii nga ciy def. lii ngay def lii ngay def lii ngay def ba ñoom du ñu tal li xew tribunal. ba du ñu tal jàmmaarloo ak taxaw wane seen naqar. malheureusement patriotes yu bëri daal di dem tàbb ci loolu. ku nekk di wane ni maa dàq tontu maa gën dang làmmeñ maa gën a xam li xew waaye su dul dara sax ñu sedd ci xale yi nga xam ne ñoom ñi ngi ci mbedd mi di xeex suñu mënul wàcc ànd ak ñoom xeex ñu jox leen loo xam ne dina leen gën a dooleel ci xeex bi ca fa ñu nekk ñun. ba tax nag war nañoo xoolaat suñu bopp parce que dañuy nax de diversion yi dafa yomb te du guléet saa su dara amee ku nekk dem topp benn affaire mu di ci wax suba ba guddi di ci publier ay vidéo te fekkal la ñu waroon tax a jóg ñun mooy tey li xew démb yépp lan moo ci mën a gàllankoor projet bi. leneen loo fi jël Sénégalais yi réglé nañ ko seen bopp ndax ku xool commentaires yi xool réaction yi xam ni Sénégalais yi réglé nañ ko seen bopp ndax askanu Sénégal askan bu mat la bu ñor la. askan la goo xam ne xam na ay valeur am xam na li mu gëm te li mu bëgg xam na ko li mu bëggut xam na ko kon lan moo jar ñu jël temps boobu yëpp di ko def ci loolu te suñu combat nekkoon feneen moo tax ñu war a xoolaat suñu bopp. gis ngeen lii ñu nekk nii dafa di loo xam ne lu tarxis la dafa di loo xam ne lu glissant la nit mën nañ ci tarxis à tout moment. lu ne dinañ ko ci gis lu ne dinañu wër ba ci biir parti bi yàlla moo bind nit ñépp bind malaayka yépp bind jinne yépp
kon iblis bii ñuy wax tey ñii naan ko satan ñii naan ko seytaan yàlla moo ko bind mu bokkoon ci ñu dàq gën a mën a jaamu yàlla ci malayka yépp waaye keroog bu ko yàlla ne defal lii jour boobu la trahir yàlla ne defuma ko demal sujjóotal aadama mu ne duma ko def yonent yi dund nañ loolu keneen ak keneen di nga ko dund parce que fu ay mbooloo daje ne ñoo bokk jëmluwaay ñoo bokk jëmukaay walla ñoo bokk jubluwaay te ñu ne ci jubluwaay boobu nit mun na gis ni enjeu pouvoir la nit mun a gis ni enjeu xaalis la nit mun a gis ni enjeu tur la ak notoriété nit la foo jaar di nga fa gis lu ne ba ci nee naa la suñu biir parti yi man façon nit bu ne dinaa ko gis ñi may ñëw seet si di wax ñii ñëw di dox ñii ñëw di def li léeg-léeg ma dem ba am yaqin ni diw ma nga ci leneen walla mi ngi dox contre man mais dama lay bàyyi ci biir dinaa dem ba xam ne suñuy wax téléphone sax yaa ngi may enregistré waaye dama lay wax li nga bëgg a dégg ak li ma bëgg mu yegg ci ña la yebal te teewul xam naa li ma xam nga woo ma wax la li ma bëgg mu yegg ci ña la yebal toog jàpp sama ñàmbur kon bu leen jàpp ni ñun xamuñu lu bari xam nañ ko waaye du jamono jooju lañu toll tubaab dafa ne à malin malin et demi moo tax ñun dañu war a def focus yéen yéen a ne focus 2024 focus nag par rapport ak lan lañ koy nattee mooy projet bii ñu bokk lan moo ko mën a gàllankoor lan moo ko mënul gàllankoor lan moo ñu tere nekk lan moo ñu mën a yàqal candidature lan moo ñu mën a yóbbu ci candidature waaye nit bu dee da ngaa bëgg a yëpp si garab ñu ne la mango mi nga ca kaw a kaw bu ñor xomm nga commencé yéeg kenn taxaw jël benn coquillage bu ndaw a ndaw sànni ko dalu la sax nga wàcc ne damay fayu yéegaat keneen def nga ne damay wàcc fayu yéegaat wax dëgg yàlla doo gaaw a yegg xanaa kay suñu mënee nit jël na ngan dim doj sànni ko mu dal sa bopp nga ne ah lii moom danger la kon il faut ñu mën a ràññee lu ko may rek on va passer à côté surtout nag ci réseaux sociaux yi alhamdulilah macha allah yàlla may nañu ci doole goo xam ne gëw ma ni keneen am na ko mais nañu xool nuñ koy utiliser jàmbaar ngeen lool kenn mënul am seen fay dëggu ngeen loolu gëm ngeen projet bi waaye léeg-léeg nañuy jiital réflexion ak stratégie ci li ñuy def mënu ma leen woon ma bañ a wax lii waaye ma wax leen ni tey laa gën a nekk candidat tey jii laa gën a nekk candidat tey jii laa gën a wax ni gannaaw yàlla mi nga xam ne mooy borom kun fa yakun koy dund ci àdduna gi di noyyi ngelaw gi ñuy noddi yàpp ni mun nga maa nekk tere nekk candidat gisaguma ko réew mi nag fi ñu jëm xam nañ ko bu dee rek lay xeex bi mooy fexe ba réew mi doot rendre ko ingouvernable xam ngeen ni am nañu mooy am nañ pas-pas bi te mën nañ ko kon ma leen gën a soññ dañu gën a defaruwaat gis naa ñenn ñi seen bët xonq na démb gis naa ñenn ñi mel nañ ni ñu am choc loolu dafay seen normal ay nit kese lañu waaye sama rôle mooy ma wax leen ni loolu amu fi place fi mu toll nii jóg leen siggi jóg leen takku jóg leen laxasaayu parce que ki ñu ko seqal moo leen gën a sonn fuuf fu ngeen sonn benn sonn na fukk waaye bataille psychologique lay mëne ak yéen kon fi mu ne nii ça va se gagner au mental te loolu laa bëgg ci yéen na mental bi gën a dëgër bu leen dara xoqatal bu leen dara yëngal man de dara mënumaa yëngal man mi Ousmane Sonko dara mënumaa wàññi te dara mënul andi njàqare ci man ba ma am dut sax ci li may def te loolu laa bëgg ci suñu ànd ma ak yéen patriote loolu lay gëm naam ci suñu génération bii la ñu commencé gis ay sénégalais yoo xam ne projet dina leen ko jaral ba mu egg fii sénégalais projet yàgg na koo jaral waaye ba mu egg fii ñun indépendance xeexuñu ko dañ ñu koo jox traite négrière xeexuñu ba mu jóge fi dañoo xëy ñu ne jóge na fi ak leneen li ñu gënoon ràññee
mooy loo wax ñu ne la jàmm dal tey ba kenn du xeex àqam ak yellefam ci suñu génération bii la commencé ngalawaay nañu fexe ba loolu ñuy subir ci ay sacrifice na doon loo xam ne mooy soppi Sénégal ba faw te gën saa gudd juróom-ñetti weer moo ci des kon nañu gën a takk ndigg yi may daaneel nag ci woote gi mooy xam ngeen ni F24 day def manifestation le 12 mai bii defe naa mooy ajjuma ñu koy defee fële place de l'Obélisque F24 dafa di kuréel goo xam ne dafa dajale mbooleem seen acteurs yi mbooleem seen ñuy yëngatu ñii parti politique lañu ñii mouvement citoyen lañu ñii société civile lañu ñii ay syndicat lañu ñii ay personnalité lañu ñooñu ñëpp nag li leen boole mooy dem ba xam ni Sénégal mi ngi en danger ñu ne kenn ku nekk ci ñun su toogee fi mu toog di seetaan bés buy egg fu ëpp loxo fii la ñuy toog naan suñu xamoon su du woon loolu du ñu daje noonu ñu dajale woon 2011 ci même format bi noonu la ñu dajewaat waaye ci lu ëpp doole waaye loolu nu mu am doole ci jëmm li koy gën a jox doole mooy yow citoyen Sénégal bi kon bu ñu demee ba ay nit jël seen initiative def lii pour que lii di raam nga xam ne ci bu mu jaam la ñuy yóbbu lii di raam nga xam ne dakkal suñu démocratie suñuy liberté la jëm ñu xeex ko mu jóge fii suñ leen woowee ci ay manifestation ñaan nañ leen ngeen génn massivement te dañoo bëgg le 12 mu doon benn manifestation boo xam ne bi Sénégal di Sénégal ba léegi kenn mësul gis bu ni mel wax nañu suñu manifestation bu ñun parti bu Kër Massar ñu di dégg waaye ñu ne manifestation Yewwi Askan bu Parcelles Assainies moo ko gënoon a sax yaatu bii dañoo bëgg soo boolee ñaar yooyu sax mu ëpp leen loolu nag yaa ñu ko mën a may yow citoyen bi ñu leen di woo yéen ñëpp ñi nekk ci région yi sax département yi surtout département yi nga xam ne sorewuñu Mbour Thiès ba Ndar Louga Tivaouane Mbacké waaye même département yi sori ku ko mën din ñëpp nañu dem daje ji Ndakaaru ba def manifestation boo xam ne àdduna yëpp danaan musuñoo gis lu ni mel ci Sénégal loolu dafa am solo c'est pas du symbole kese de waaye dafa am lu muy dëggal ci li nga xam ne moom la ñuy ubbi moom la ñuy dëgmal à partir de vendredi ba keroog Macky Sall di ñu abal kon bu ci kenn tàyyi te bu ngeen fa ñëw it lu ma leen di ñaan la surtout yow ndawu Pastef bu ngeen fa ñëwee na ngeen ànd ak dal ak tey loolu lañ leen mus a wax na ngeen respecté ñi ngeen fay fekk ñëpp ci ay leader politique ndax ña fa nekk ñun ñi ñëpp mën nañu am suñuy woro mun nañu am suñuy divergence mun nañu am yoo xam ne bokkuñ ci gis-gis mun nañu am sax suñuy ñoll wala suñuy ñagas-ñagas démb ak barki démb waaye tey ñun ñooñu ñëpp dañoo ànd daje ne benn adversaire la ñu am te mooy adversaire du Sénégal muy Macky Sall kon ku fa dem def fa noo foorul def ab leader taxaw nga am noo comporté wu nu bokkul ak di nga war a comporté wu yow yaa ngi néewal ñii xeex ngir démocratie ñii xeex ngir liberté ñii xeex contre le 3e mandat waaye yaa ngi dooleel Macky Sall te ku ko fa defit ñu jàpp ni sa leader la ko defloo te ñun musuñu ko sant kenn suñu toxalin ak suñu taxawaay dafa mus a nekk benn kon ñu ngi lay ñaan non seulement nga mobiliser wu dem mais boo fa demee leader boo fa gis jàppee ko sa leader nañu doolelante pour mun a jàmmarloo ak Macky Sall parce que taarixu Sénégal histoire du Sénégal li mu wone mooy à chaque fois ñu dem ba am alternance dafa fekk ñi waroon daje ñépp ci parti politique société civile syndicat pour ne lii fi xew du yoon daje nañu jàppante joxante loxo waaye kenn mënul beru ne man rek dinaa ko régler kon lii laa bëggoon waxtaan ak yéen di gërëm leader yi yépp nag
su ma limee rek juum ñii woote nañu ñii bind nañu message ñii def nañu seen déclaration leader yépp buy politique buy syndicat buy société civile yéen ñëpp maa ngi leen di boole ci ngërëm gi nga xam ne maa ngi leen koy gërëm ci seen solidarité ak seen taxawaay ñu ngi leen di gërëm bu baax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu. réew mi bañ naa dootuñu nangu kenn noot ñu réew mi bañ naa déet. Chers concitoyens, amis étrangers, bonsoir. Nous nous trouvons pour la deuxième fois en à peine 48 heures pour examiner ensemble l'actualité dont la plus récente est celle de la journée d'hier. Je voudrais d'abord vous remercier tous ceux qui ont pu réagir pour nous manifester et nous témoigner leur solidarité. Je n'ai pas pu répondre parce que vous imaginez bien que c'est des centaines et des centaines de messages d'ici, de la diaspora et de l'étranger. Nous vous en remercions et vous rassurons que nous sommes plus que jamais déterminés à aller jusqu'au bout de ce combat. Nous sommes plus que déterminés à en finir avec le régime de Macky Sall. En profiter pour vous rassurer qu'aujourd'hui, plus que jamais, Ousmane Sonko est candidat à l'élection présidentielle de 2024. Et comme je l'ai toujours dit, en dehors de la volonté divine, il n'existe pas de créature sur terre qui peut m'empêcher d'être candidat à cette élection. Vous rassurez que ma détermination reste intacte à tout point de vue. Rien ne peut m'ébranler, rien ne peut m'atteindre et chaque acte posé est une motivation supplémentaire à en finir avec le régime de Macky Sall. Et je suis heureux de constater que je le partage avec des millions de Sénégalais, la majorité écrasante des Sénégalais. Chers amis, ce qui s'est passé hier est d'une gravité extrême. Ce n'est même pas une parodie de justice, c'est du banditisme judiciaire comme je l'avais prédit avant-hier. Mais je voudrais dire également que l'objectif recherché par Macky Sall est double. Le premier, c'est un objectif de rassurer le petit club de magistrats complètement soumis à ces desiderata qu'ils peuvent poser des actes similaires en toute quiétude parce qu'il a tous les moyens pour les protéger. Je voudrais dire à ces magistrats que nous menons un combat dans la patience et dans l'endurance et que tous ceux qui se sont associés à des entreprises de liquidation en violation flagrante du droit et des procédures rendront compte tôt ou tard et d'une manière ou d'une autre. Parce qu'il est temps que certaines choses cessent dans ce pays. Le pire, c'est que ces magistrats, désormais, ont fait de ces dossiers-là des affaires personnelles. Parce qu'ils souffrent, ils acceptent mal que je puisse me livrer régulièrement à une critique en règle contre leurs agissements qui sont en marge de tout ce que le droit autorise. Nous en sommes à ça, la personnalisation des dossiers. Et pour eux, en s'attaquant comme ça à Ousmane Sonko, au-delà d'Ousmane Sonko, c'est un message très fort qu'ils émettent à l'endroit de tous ceux qui seraient tentés de les critiquer par rapport à leurs attitudes déviantes. Et c'est pourquoi le combat que nous menons va au-delà. Parce que nous savons très bien qu'il y a une partie de la magistrature qui est complètement couchée et qui, aujourd'hui, tient le pays en otage et risque de le faire basculer vers des situations déplorables. Je veux dire à ces magistrats que vos intimidations ne passeront pas. Vous n'êtes que de simples êtres humains comme tous les êtres humains. Vous pouvez vous enfermer dans vos bulles et vous faire des idées. Mais si vous sortez dans le pays, si vous entrez dans le Sénégal profond, si vous allez là où les Sénégalais se réunissent, vous comprendrez l'idée que les Sénégalais se font de vous et qui n'est que mépris, dédain et
qui n'est que mépris et dédain. Et c'est pourquoi le deuxième objectif recherché par Macky Sall également était de tester notre capacité à faire face. Je voulais dire à Macky Sall que la lutte que nous menons, parce que chaque lutte a dans son contexte et avec ses réalités, nous menons une lutte qui commence maintenant, qui a commencé depuis 2021, qui va avoir différentes péripéties, mais qui à terme consacrera inéluctablement notre victoire éclatante. Cette lutte, comme vous le voulez, puisque vous testez notre résilience, doit se faire de manière réactive, de manière proactive, mais également dans la durée. Et c'est pourquoi je dis aux militants, aux militantes, aux sympathisants, aux sympathisantes, à tous les citoyens sénégalais, que je réitère mon appel à la résistance, celui que j'avais émis en 2021, lorsque ces complots ignobles ont commencé. Je le réitère d'autant plus que le contexte est beaucoup plus grave que celui de 2021. Parce qu'en 2021, il n'y avait qu'un complot, aujourd'hui il y en a 4 ou 5. En 2021, il n'y avait pas de débat sur une probable troisième candidature. Mais en 2021, l'ensemble du peuple sénégalais, des forces vives de la nation, n'avait pas encore senti la gravité de la situation au point de se retrouver dans des cadres aussi vastes et aussi hétéroclites que le F-24 pour faire face à Macky Sall et à sa dictature. La dictature de Macky Sall ne fait plus l'ombre d'un doute. La communauté internationale le sait maintenant, puisqu'elle observe. Et ses rapports en attestent. Ces centaines d'arrestations arbitraires sur des bases strictement politiciennes en sont une preuve éclatante également. Et c'est contre tout ça qu'il faut faire face. Et c'est pourquoi j'en appelle encore au peuple sénégalais. Dans l'histoire de l'humanité, aucun potentat n'a pu faire face à son peuple lorsque ce peuple s'est levé massivement pour dire non. Aucun potentat n'a les moyens militaires ou autres pour faire face à un peuple debout. J'appelle ce peuple à rester debout et à sortir massivement faire face à Macky Sall. Sinon, nous aurons tous à le regretter et nos enfants auront à le regretter. Je veux dire à ce peuple-là qu'aujourd'hui, plus que jamais, et beaucoup plus qu'en 2021, il urge que chacun et chacune d'entre nous prenne ses responsabilités par rapport à la situation du pays. Certes, nous n'avons pas une très grande tradition de résistance dans notre pays. C'est avec nos générations que ça a atteint un certain niveau. Il y a toujours eu des gens qui se sont levés pour se battre, mai 1968 et beaucoup d'autres événements. Mais aujourd'hui, il nous faut passer à la vitesse supérieure. N'écoutez pas les Cassandres qui, pour gérer leur prébande, et parce qu'ils bénéficient du système souvent, vous disent de ne pas sortir ou essaient de vous apeurer. N'écoutez pas Macky Sall et ses généraux de la gendarmerie et de la police qui essaient de vous faire croire qu'ils ont les moyens d'écraser toute révolte et toute révolution. C'est totalement faux. Tout dépendra de notre détermination, de notre volonté et surtout de notre capacité à mobiliser tout le monde pour faire face. Et c'est à cela que je vous appelle. Je veux dire également aux militants, aux militantes de PASTEF de savoir raison garder. Je ne le dis pas pour vous critiquer, loin de moi. Vous êtes ma seule force. Et vous savez que je nourris énormément de respect, d'amour et d'amitié pour chacun et chacune d'entre vous. Si j'avais la possibilité de trouver chacun d'entre vous dans sa chambre pour lui dire ce que je m'apprête à dire, je ne le dirai pas ici. Mais l'heure est suffisamment grave pour que nous sentions l'urgence de communiquer entre vous et moi. Je voudrais que chaque militant de PASTEF, désormais, puisque c'est vous-même qui avez dit Focus 2024, c'est vous-même qui avez dit que vous êtes engagé pour un projet et non pas pour un homme. Je voudrais que désormais, avant d'agir ou de poser un acte, que chacun d'entre vous se pose la question très simple. Quel que soit l'événement qui survient,
quelles que soient les actions, les activités, quelles que soient les paroles que vous entendez, posez-vous une question très simple. En quoi est-ce que ça préjudicie au projet ou pas? En quoi ça présente un risque pour le projet ou pas? Et à partir de ce moment, vous pourrez définir ce qui relève du principal et ce qui relève de l'accessoire, ce qui relève de l'essentiel et ce qui relève du périphérique. Il est important que nous ayons ces réflexes. Parce que les militants de PASTEF, quelquefois, pêchent par passion, mais peut-être par inexpérience politique également. Et nos vis-à-vis le savent si bien qu'à chaque fois qu'ils préparent un coup contre nous, leur laboratoire élabore un plan beaucoup plus vaste avec des contre-feux et de fausses pistes. Et malheureusement, beaucoup de nos militants s'engouffrent dans ces pièges au détriment de l'essentiel. Chers militants, militantes, sympathisants, qu'est-ce qui s'est passé hier? De tous les événements survenus hier, lequel avait un rapport direct avec le projet et lequel peut constituer un risque ou une menace pour le projet? Il n'y en avait qu'un seul. C'est ce qui s'est passé au palais de justice. Parce que pour la première fois, Macky Sall, aidé par ses juges, a posé un acte, une avant-première en tout cas, par rapport à son obsession de liquider Ousmane Sonko et de l'écarter de l'élection présidentielle de 2024. Pour la première fois. Donc le seul événement hier, la seule activité qui peut avoir un rapport direct avec le projet, c'était ce qui se passait au palais de justice. Mais bien entendu, une mise en scène avait été savamment préparée avec des contre-feux et beaucoup de nos militants ont laissé la proie pour l'ombre et se sont livrés à une concurrence sur Internet, sur les réseaux sociaux, sur toutes les applications, une concurrence à qui, mieux que l'autre, pouvait répondre à telle sortie ou à telle intervention. Et au détriment de l'essentiel, malheureusement. Finalement, même cette activité, même cet événement est passé presque inaperçu par rapport à l'essentiel. Ne serait-ce que pour ces milliers de jeunes qui sortent se battre dans la rue, nous ne pouvons pas continuer à nous laisser divertir, à défaut de sortir, être à leur côté pour se battre. Mais si on doit communiquer, communiquons dans le sens de les renforcer dans la bataille. Hier, ce n'était pas un jour pour faire du juridisme, pour débattre sur ce qui est ou ce qui n'est pas juridiquement, pour débattre sur les procédures, elles sont bonnes ou elles ne sont pas bonnes. Hier, ce n'était pas un jour pour s'empresser de décréter ou l'éligibilité ou l'inéligibilité, puisqu'un débat était déjà ouvert au niveau des sachants. Hier, il fallait juste s'organiser, mobiliser les troupes, les motiver. Et malheureusement, on est passé à côté parce qu'on a passé beaucoup plus de temps à débattre sur des polémiques stériles qui ne nous apportent absolument rien puisque le peuple sénégalais a déjà tranché. Il suffit de voir, d'écouter les micro-trottoirs, de voir les commentaires, de voir tout ce qui s'est passé pour savoir que le peuple sénégalais a tranché ces débats. Parce que le peuple sénégalais est d'une maturité que nous-mêmes, acteurs politiques, souvent, nous n'avons pas encore totalement cerné. Le peuple sénégalais connaît ses valeurs. Le peuple sénégalais sait écouter, entendre et comprendre. Alors, pourquoi perdre tout ce temps dans ces débats sérieux? Et il est bon qu'à partir de maintenant, j'en conjure à chacun et chacune d'entre vous, chers militants, militantes, que nous nous focalisions sur l'essentiel, que nous évitions de nous laisser distraire, que nous évitions d'y aller par passion simplement, parce qu'on a parlé du président Sonko, tout le monde rit sur les brancards. Ça n'apporte rien au projet,
et nous sommes en train de passer à côté des vrais combats. Faisons focus sur l'essentiel et sachons distinguer les vraies menaces qui pèsent sur le projet. Dans l'activité politique que nous menons tous, comprenez que de ma position et au niveau où je me situe, j'en vois de toutes les couleurs tous les jours. Nous sommes dans une activité extrêmement glissante, puisque l'appât du pouvoir, du gain, de la notoriété révèle toutes les formes de cupidité et de précipitation, y compris au sein de nos partis politiques, y compris dans notre propre formation politique. Mais les prophètes ont vécu cela. Tous les grands hommes politiques ont vécu ça. Personne n'échappe à cela. Parce que c'est lié à la nature même de l'être humain. Quand il s'agit d'aller à la conquête de quelque chose qu'on considère comme étant, comme devant produire des gains, de quelque sorte que ce soit. Et c'est pourquoi aujourd'hui, nous nous retrouvons dans des situations que vous voyez. Je peux vous assurer qu'il y a énormément de personnes qui tournent autour de moi, dans le parti politique, en dehors du parti politique. Je peux avoir énormément d'informations. Je peux savoir que telle personne est à côté de moi, mais joue à un autre jeu. Mais comme je dis à malin, malin et demi. Et je laisse faire. Il m'est arrivé même de savoir qu'en discutant avec quelqu'un au téléphone, soit il était assis avec quelqu'un et avait mis un haut-parleur, ou était en train d'enregistrer notre conversation. Et je faisais comme si je ne savais pas. Et je lui dirais ce que je voulais qu'il entende et qu'il fasse entendre à ses commanditaires. Et ça me permet en retour d'avoir les informations que je veux. Comprenez donc que nous ne sommes pas des naïfs, nous savons ce qui se passe. Recentrez-vous vers l'essentiel et évitez les polémiques stériles. Le peuple sénégalais s'en charge lui-même. Et c'est pourquoi je voudrais que dans cet invite à se recentrer sur l'essentiel, je voudrais vous demander de répondre massivement à l'appel du F24 pour la manifestation qui doit se tenir le vendredi 12 mai à la place de l'Obélisque à partir de 15 h. Nous voudrons que cette manifestation soit unique dans les annales politiques du Sénégal. Nous voudrions avoir un rassemblement humain jamais vu de mémoire de Sénégalais. Ceci est extrêmement important parce que nous en sommes à cette phase. Ce n'est pas seulement symbolique, mais c'est un moyen d'acter un nouveau départ par rapport à la lutte que nous portons tous ensemble pour le départ de Macky Sall. Le F24 est un bon cadre pour le porter, puisqu'il réunit en dehors des acteurs politiques, des mouvements citoyens, des acteurs de la société civile, des syndicats, des personnalités indépendantes, tous réunis autour de l'essentiel, c'est-à-dire comment sauver ce Sénégal, comment sauver sa démocratie, comment sauver les libertés, comment faire respecter la Constitution par rapport à une troisième candidature illégale. C'est pourquoi il est important, quand les acteurs acceptent, malgré nos divergences, de se donner la main, il est important que le peuple fasse bloc derrière ces acteurs-là pour qu'on atteigne le résultat voulu. Et c'est pourquoi je demanderai également à tous les militants, de PASTEF singulièrement, d'y aller avec discipline, massivement, mais avec discipline, de respecter tous les leaders qu'ils trouveront là-bas, de respecter également leurs militants, leurs sympathisants. Quelles que soient les divergences qu'on peut avoir, aujourd'hui, nous tous réunis, nous n'avons qu'un seul adversaire, c'est Macky Sall et son régime. Et à chaque fois qu'on s'attaque à d'autres leaders, à chaque fois qu'on a des comportements malsains par rapport à d'autres leaders, on affaiblit l'opposition de manière générale et on renforce Macky Sall et son pouvoir. Et à chaque fois qu'on le fait, on ternit également l'image de son propre parti et de son leader, parce qu'on nous impute souvent
certaines choses alors que nous n'en sommes absolument pas responsables. Je voudrais donc demander à tous nos militants, que je remercie une fois de plus, que j'encourage, parce que nous avons des militants formidables dans PASTEF. Nous n'avons pas de militants. Nous sommes des frères et des sœurs, engagés pour un projet salutaire pour le Sénégal. Vous réitérez tout l'amour et toute l'admiration que je porte en vous. Mais vous demandez d'être à la hauteur de la situation actuelle, parce que nous ne sommes plus loin du résultat que nous voulons tous. Ce qui se joue actuellement, c'est les derniers soubresauts et c'est la bataille psychologique. Si nous encaissons un coup, si nous sommes touchés une fois, comprenez que notre vis-à-vis est touché 10 fois. Mais il joue encore à cette prolongation et à cette bataille psychologique. Restez forts, que rien ne vous ébranle. Nous avons notre destin en main. Ça ne dépend que de notre détermination. Et je sais que vous êtes déterminés. La victoire est proche. Je vous remercie.